abonnel beusal cloche de notification bi beusal pouce bleu bi pour woné ni aimé nga vidéo bi jajeuf do len digenté la manam tekk la té lolou kenn mënu ko wéddi gis nga franc-maçon yi sax ak gis nga lolou dama lay wax ben affaire gis nga français yi biñu démé ba Algérie fip après guerre mondiale bañ né ah Algérie fip na jël na indépendance bo moytu kon yenen réew yi dañ fip jël sen indépendance ñina légui afrique dañuy dem organiser len jox réew yi indépendance moy l'année 60 bobu biñu ñëwé dañ na légui ñaari technique lañuy def moy dañuy dem buñ né légui ku bëgg indépendance señ Omar Bamba Diop né man bëgg na ki né raxone yi ñun mom téyel len ñu réew mi rek légui indépendance bi ki nga xamné soxla wuko mom lañ koy jox parce que ké boko ko joxé jikoy révolutionnaire jim yor moy tax day dag jeng yépp dem yonam ki bëgg tok ci France lañ koy jox mais demal nga jël loolu nako ñëpp télécharger internet ngeen sétlu ko biñu ñëwé bene lañ ñëk may le 1er août Niger Côte d'Ivoire Gabon deng nga Centre Afrique manam chiffre yépp do ci fekk chiffre bu pair impair rek le 1er lañ def le 3 le 5 le 7 le 11 le 13 amul ben chiffre bu impair buñ nangu ci jour biñ lay jox sa indépendance mu nek chiffre bu pair impair lañuy tan te xolal lolou dama internet nga xol jour buñ jox yépp afrique pays africain yépp jour bo xamné day impair lañ leen di jox ci mois de août bi lutax lolou mystique wala lolou man japp na né nekul lu tombé ni ñoko tay def ko parce que ñi calculer mystique légui nak chiffre dafa nek lo xamantene gis nga jigen bi nga xamantene ay chiffreum ci sawara la jëm yow say chiffre jëm ci ngelaw su ngeen dajé da ngay gëna tak chiffre bi nga xamantene yow sa chiffre ndox la ki chiffreum sawara la bu ngeen dajé jigen ji fekk chiffreum sawara la bu ngeen dé sey day fébar di jeex ñi naan mo né mom manki wut dara waye day jeex rek fekk déggu len non la démé amna jigen ño xamantene yow tay ndox nga dem tak jigen jo xamné sawara la day nakari da rek doko meuna teko meuna tey kon yoy dañ koy xol dang kay xol ci chiffre jël tour wi duggal lolu dafa bari yo xamné dégâts yu mi def ñu naan rab la am ci yo xamné kumuté la nit ki dafa am ño xamné yalla dafa yolomal seen wërseuk buñ wuté am buñ wutut am